Assalamualaikum sama gaay maa ngi bëgg wax ñëpp di ziar bu baax a baax di jaajëfal gaay yëpp di dugg suñ seen Omzo TV officiel ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax di kontaan si message yi ak j'aime ak abonné yëpp ñu ngi siy kontaan bu baax a baax ñëwaat ak yéen si beneen astuce rek comme ni ñu ko daan defee si beneen paramètre ñu bëgg a wan leen application bi di WhatsApp njariñam ak li mën a yàq lépp ñu war leen application bi naka nga koy utiliser. Application mi ngi tudd WhatsApp ñu dugg si application bi ñu war leen ñu bàyyi mu installé wu ñu bàyyi mu chargé wu mu ñëw ñu génn voilà application mi ngi nii moog WhatsApp benn lan mais application bi daanaka ñi ngi utiliser ñëpp pour yàq nit ñi moo leen ko tax a jóg ak loo si bëgg a def rek mi ngi nii mais ñi ngi utiliser ñëpp pour yàq moo leen tax a jóg di yàq deru nit ki wala tout ça yu demee noonu. léegi application bi mi ngi nii léegi dañ leen di bëgg a ñëw wax leen naka nga koy utiliser si sa WhatsApp. léegi dañuy génn ñu dem suñu WhatsApp léegi dañuy dugg suñu WhatsApp voilà dugg nañ suñu WhatsApp ni suñu duggee suñu WhatsApp ki nga bëgg utiliser nag bu duggee WhatsApp am ci mu bëgg a def loolu day dugg si PBM si profil bi ni su duggee si profil bi soit am na WhatsApp bi xamante si da ngay enregistré photo bi bu fekkante ne amoo WhatsApp bi enregistré photo bi nga ñu def ko nii comme nii ñu ko def nga capturer ko capture ko en écran ñu capture ko en écran nii voilà capture nañ ko en écran bu pare léegi dañuy génn suñ génnee ñu dem si application bi WhatsApp bi ñu wan leen léegi dugg nañ si application bi nii WhatsApp ñu ngi si application bi suñ duggee si application fii ñu def plus bi da ngay dugg fii ñu def plus bi soo duggee fii ñu def plus bi nga def créer fii c'est discussion su duggee fii automatiquement rek dalay indi fii su la indee fii si kaw ngay def tur bi nga xamante ne si ne kooku nga bëgg a def loolu déjà tur bi ñun Omar mos nekkoon ñu def Omar après photo bi nga capturé woon nag wala bi nga enregistré woon sa galerie nga ñëw fii nga def photo ñu dugg photo voilà andi ñun suñu akiru galerie léegi te am na photo buñ si capturé woon ñu xool photo bi ñu capturé woon en écran photo bi ñu capturé woon en écran soit ñu dugg fii ñu xool voilà photo bi lañ capturé woon léegi boo ko capturé automatiquement photo bi day ñëw dugg si kii bi quoi fi nga bëgg a def photo bi léegi su ko defee ñu wàcc ba si suuf fii ñu def enregistré nga def enregistré automatiquement boo defee enregistré day mel na da nga koy envoyé kooku message nga écrit léegi day mel na da ngay envoyé kooku message su ko defee dañuy dugg léegi day mel na ñun kooku ñoo koy envoyé message ñu def ko ça va te bés def feles lay doon nag nga def